diru ba nga fi ñëwé ni dañ la menacé ba légui sama xel mi dalu dama na won na damay porter plainte wayé nak jabotu gawtu ma sétat sama xel ni mbirum porter plainte mom na ko tek ci souf ndax tax ma diko tek ci souf moy dañuy wër suñu bop bu sat bu sutura siwal sa bop la té police nak xamal fu muy commencé té bul xam fu muy yem motama xolaat ko dal né na ci genn rek na ko tek ci souf am sama ronde bu ndaw moy def ni taw xam yagul xol mo taxon tay jima wol len pour nak pour ñu waxtane ko ci suñu biir yow mi mor nga bayyi kumba mi xel ndax sa rak la kon sécurité am am nga ci part de responsabilité sécurité ndé li ma la ci wax yaay bari wul moy li ma la ci doon wax depuis au début rek moy relation mak tiam lañ wara arrêté non mais lolu moy sécurité mère ay man mor and bi mi and ak tiam ñukoy menacer di gauche à droite fu mu genn ñukoy menacer mais lolu waruñ ci mëna am ben solution buñ ci tiré mor yow bo gisé man samay wax ak yow mor yow du neex wala du yomb waxe kumba na tek tiam man lolou bëgguma ko degg samay nop lola ba nga tégal mako né yow ba lolou mbir kumba menace kumba lu ci yoonu tiam ak arrêter relation lolou ci kumba yow waxo fi won la fois passé né da ngay dem gisante ak tiam si dem na keur tiam ma waxtaan ak mom ma expliquer que num démé mu xamal ma ni manam ñi may menacer mom dina am ku mu yabal pour ñoni top enquête bi ñu xam ñan la deuxième chose bi pour sama walu sécurité ma tek ko ci loxo turki cham newor na la cham ki mu gënal ay bëtam newor na la bu ci neex xot lum ci mën dina ko ci def xot ci ay nopam rek ni ki ñu koy menacer ndax cham lum ci mën dina ko ci def mor da fa am lo xamantene yow mi ya ne ci keur gi yaay xona len ko yekko won manou li ngayen wax ni yep waxmako man xamala moy sama problème information yi kan moko genné ci keur gi diko yobbu ci mbedd mi yow la fois passé wax nañ fi kumba ne ko da ngay dem ci ess deug la man chaque jour ñu jël sama photo envoyé ko est ce xam nga ne amna ku ñu infiltrer fi ci keur gi lolu nak lañ wara xam kan la li jënti lolu non parce que temps yi information yi mi ngi joge ci kër gi di dem trop sax lolu mom ñakul ne amna ku ñu rax fi te duggu be genn bi la waye nak mo yow yaay borom kër gi yow mi yow yaay borom kër gi yow mi ya ko war li jënd te nga genn ci ciam bay ci ciam tu tranquille yoram neeku ci ki yene bok nek bay sécurité say loxo la ne bayil ciam tay ko ne bay ko relation ak mom ñu doxal tayu mi nga xamantene ya ne ci keur gi di warum keur gi yow nga lijeenti lolou Assalamu alaykum Malaikum salam. Kuma sama? Eh, borom salé ngi nonu. Yank ci lo nek? Sama am ci jamm. Yank ci jamm. Sama. Borom ari. War nga ma may ar nak. Suñu sal bis nga tay dum wété. Deug. Ni ci lo nek nak? Sama may ci jamm. Yank cool. Sama. Mëno bay sani téléphone. Dama la wo bu sonu jotuma la. Na xéri nga jot dé. Ma la sama téléphone dama ko téy lu bari. Lool la kay yow tuuga kañ nga dañ ñow di taxaw. Sama a jeul ko nak da bari ji ko kagn nga nan lew lewal ni no bu won waxtan ni waxtan d'accord je t'écoute bin nekki xale ba legi
yow nogay man yu metti sama rombe metti na keneen ki muy banne dina xar te amna yo xamne gor du ko def rawati na kenn ci ñu ma belle tamit gawé ma nga wax ma lan mo xef ma demon na kër tiam wa man ma la yebal sax pour nga dem kër tiam demon na kër tiam wa demon nga kër tiam légui lan la lan mo dal tiam wax ma hé lé ya yow gawé ma nga wax ma lan mo xew tiam na bu tedé lé ya déggu ma lo wax nga ni tiam da tedé kan yow yow yay imbécile yow yay hypocrite yow yay domeram may wax nga tok ni di triste di lew lew nan cham daf ma teudé munan yow é dama né xolal wax ji dama né xolal sa fenni la bëgg nga bay ko di munan tayumako yow mag bu tol ni yow nga sol sa dal man ma yebal la man nga dem kër cham amo loy ñew di ma wax lu nan cham daf ma nax teudé ma wala au contraire yeen ñaar yeen na neex ñeen def ko no yow yay tiaga yow ko nekata lu la ñi di waxal yépp wax yépp dëgg la chaque jour nit di nek nan sen xarit bi dafa nekké salé di tiagatu ñun ñu lay défendre ya may dégg na joyi tak seytane bi nga doon ko bay hé yi lan la li fi xew lén na dé ki mo dem kër tiam teuddé ko mu ñew di joy seytane ñew nan ma tiam Dakar teuddé ba paré nan tayuko mag bu ton ni mom tiaga bu bon bu mu doon yow ya ma ruslo ané li da la bête ndax ki liko tiam def daf la bête daf ma bête ci mom parce que mo ki sama xarit la man mako yewal kër tiam dé woru la bête nak da nga xamné yow ya ci top man mi mo yow ya ci top ñaata yoon la la ko wax fi ñaata yoon la lay wax cham intention yi am ci yow té pourtant nako ran pelé del ben affaire la la bëgg xamal gis nga yeen ñatt sen trio bi ni bu ngeen recc cham té yeen ñatt ñepp lay teudd lu ci man di ci nogay du ci ki dé ndax ki mom moy imbécile do méram ciaga bu won bi yag na la wax fi limay wax té do ci nango ndoko nango dégg yow barki dem nga tok fi néma cham sans ben li moy sentiment wu cham li teudé sa xarit nokay nak bu yow mu def xamné cham ci mom nga jël yow suma naré jër nga bëgg ma sé génn té xam nga né cham waruma ko may dara fi ci biir kër parce que mom moy tiaga lay nogay du ki ki mom moy tiaga mom deful dara def na dara mak bu tol ni mom nga né deful dara yeen cham mat len papa di len nax di jaar sen kaw chaque jour ngeen koy nangou may wax tay nga diko protéger nako sama yaay dégg nak parce que mom mako solo robbu avocat niko dégg na xam jëfu domaram yi cham du jëf amul nopi eh jugal eh dama ne nga jug nga genn suñu keur man yow bana la aduna bala alakhirah yow ya bon yow yay imbécile sa bu bon bi doon eh jugal eh yow kan nga wax nga ci tegbat yow nga wara protéger ki yow cham nga wara bañ cham moy dom ram ñom ñaan ñepa yam yow amo loy rus dolli de beggon na la torop ndax sa tabe ak sa yar mais nawna la torop ci acte bi nga def ndax sama dom ji dafa sax ci sama xol te lika dal yombul amul histoireu keur amul histoireu mbedd histoireu xol la am lepp li nga jappone nga bako jégué sama dom ji contane na ci yow torop xeyna yow li nga meuna wax ak mom sax mu dégg waccu tuti man mënumako ci mom kula fonku la nak xawma kula yar mais yaru nga bax nga te nak amna fuma la tek bu bax ndax nogay mi liko dal yombul histoire xol la te ñun ñep jaar nante en tout cas merci beaucoup maman mais luma def ni luma war la nit boy nek ak mom ci mama yu ay mama de bonheur bu deme ba nek ci problème li nga mëna def rek moy nga jige ko et lool la nek di def ndax deg na ay eco ci situation bu ko dal que ni kenen la nekalon def lu ne pour mom pendant des années nga sacrifier sa bop jour jot mu dem tak xalé bu ndaw yow bay la fi déjà lol dafa metti mais numu koy wax rek mom mo wara xam bopam xol kan lay andal ak kan lay jox xolam parce que en matière d'amour lepp dafa sensible mais man mom lumay def ni dama koy def parce que sama nit la dama ko wara jigé soulager ko ba mu genn situation yi et bëggoon naa aussi souligner benn affaire parce que bëgguma ñu xalaat que ni
dama ko gis mu nek ci tristesse ak manina ñew mo profité wu non non dama ñew pour jigé ko pour soulager ko lolu moma taxa job intention rek la am pour mom woné nga ko mom tollé man la sama yaay wax ci lay ñew kër gi yépp bolo nañu remercier la parce que gis nga ni ci moment yi kasse nga mëna xamé ki la bëgg ak ki la bañ vraiment ñun amuñu sa fay mom mi su dé nit la su gëna situation yi dina xam bu baax ñi mi andal pour nga profito nak les temps war nga mëna appuyer sa bouton xam fi nga wara taxaw parce que kër gi lo fi amul actuellement ci yow la ndax cheikh meng dafa profito ci moment de faiblesse am toroxal ko toroxalale wa kër gi yépp dédéd tiat bul waxé nonou cheikh doomu kër gi la yaay fexélé rek ñu soulager ki mom ba yépp nek à côté doom cheikh doomu kër gi la xamu doomu meddi mi la dama né yaw nga bayyi ñu ak cheikh meng yow yaay aduna ya fi upp courage yow li cheikh meng def sa doom yi xana metti wu la nga tok ni nan cheikh meng doomu kër gi la tiat doli gis nga situation yi la wax profito ci nga am li nga bëgg ta man ma lay jappalé profito fu mu am baaxul dama bëgg nga dégluma ñun dal doli li nga def ma nga ci sante di la ci gëreum djégé bi baxna diko wax ba tibis jot nga dem ñibbi ni cheikh nek doomu kër gi non la nek sa doom wa wax deug yi mais le plus important moy bonheur ki pour l'instant yow xam na ngay defaru xam na def kuma yow lan ngay nebatu kuma yow yaay manka deug may waxe nak nga may nebbu ni ma li ya ciap do ko deude xana xamone dal do umbe kuma na ay yaay yow lan ngay wut enter ma jeer ciam do luñuy ciof ciam ni lañ koy def nga jël li ya diko fayebal mu dem prove ko nak ba ciam tedde ko dafa nek sama xarit seytane mo duggu sen digeunte rek bu manni seytane ko nga xamantene toj na sali soga ñow fi koku te dekk bi nga na man erreur la seytane la ya manke sa manke ba pia wota wona wut intermédiaire sa digeunte ak cham mo la warul won ñaari bab nak la la xamal ku ba gis nga te liya bo bok cham lu yak sa digeunte ak cham virgule na la leer ma la wax li yaay lolou mom xolal bum jëm sax kaw ci am mom man mako ba bayina ko tout tranquille lolou xolal waxa go sa soxla dolli mari won nogay so wacce nga jaar ndax nak dolli nit ku ne nit nga te dolli lu ne yag makoy defal diko defal sama dom bi parking nga ko jox moy dawal di loué man mi di ndayam namatuma dara barki demo ndjay salon daba ndjay bi la nek ci kambaw goudé fa bay bëgga dé dama woté rek ñu indil ma auto bo xamanténi ba muy daw nit ñi lañ ko doon sinat ndax rafet té loolu jafé na nit nak bu défé lu baax dang koy xamal ni def na lu baax a jaarama nit ku baax nga yaru nga han am nga diiné en tout cas maman limay def yépp ya ko mom ci lu mérite vitama mais bala ma wax li ma bëgg bala may commencé ki la bëgg mu wax ma mom lan la bëgg ya lan la bëgg def qu'est-ce qu'elle veut faire ma jappalé ko mu def ko à chaque fois dama koy demander mais dama ko nga wax mais tay mu wax ma sa kanam mom lan la bëgg déjà kan ta loy rek ko ci mu faire dolli waxa lo bëgg nak ki moy dolli mu dolli war ñu ka bo kex na ci man dé si dama xamul lan la wara def man may bo balé ma ngi xalaat charge la lo bëgg xam sax en tout cas je vais te dire quelque chose
J'ai un resto à la VDN. Si vous voulez, je vais gérer. En plus, si vous voulez commencer avec toi, je vais envoyer une autre pour la fête. Je vais statuer. Le prix que tu peux voir, je vais le faire. Il y a comment tu vas commencer avec toi. Mais en tout cas, on a un resto cool. Vous voulez que je vais gérer. Bon. À part ça, il y a ce que je veux. Jafena jafewu somay ñaanal lenn rek la bëgg muy nogay loolu rek la bëgg suma aduna loolu jafewu j'ai tout ce qu'il me faut loolu kessé ma mëssé loolu jafewu loolu mom yalla baxna rek la ci mëna tek yaay loolu mom yalla baxna rek yaay rassurer ki afiri amul yalla baxna yalla ñepp xam nañ ni baxna mais nak ah amna ci lo xamanteni bokoy def dang ci gaw bla setan wa dañ koy tek ci loxo yalla deug na wa lim beug defal ko noy la beug ma amul ben problème bi dafa setan digënté yaay la do man ma la koy man mo ñu jago man ma lay may yow dafa setan mom li xew dal bu ko jappé lenn koy prof ba mu infle dara neexuma ci nak mais inshallah lepp la nak mo rek da na neex ay ko baxa ci man yaay may dem deng eh ko makayo yo la tere nuyo kan lay nuyo yaay xama ba dir nuyo guso cantara nga tok ni gis na ko way mako nuyo pour nuyo ko pour ankuma e rom mani nga tok yaay dama la tagu ne dama ko ba nga kay dem lo kay jalla ni nga tok ki lu mako wara def yow toy ja batte nga de kay fete niñu tok rek ni nga ñew rek brusquement genn melni fekko fi ay nit yo xana na lo ñu tok yo nga yabaat han fi sa morom nepp yow yaay ni fi jot lu fi jot am dang ko faté ciam tera nga ma jël sama xarit sama meilleur ami yoni ko fa ciam dem diko proposer yu ñak fay la ñu dund ko ñom ñaar bam neex mu ñew tok def zone melni du mom mu égalé bëgg ma nuyu ko gis nga yaay ki man dama ko bayyi gis égalé kumba kumba bul égalé bul égalé yow ya jël nak yu tan ko ci bukki lan moy ndey nga jël sa xarit ko yebal kër ca wa parce que dafa nekk sama xarit yaay lool motax ma yobbu ko fa yow yaay war nga changer yow yaay yoro moma eh sama ñett fan yi ma fi nekk diko joy ndax ciam yow lool da nga faté joyal ba joy geej bëgg joy motax ngay joy jabaté ba bëgga dé joyal ba joy geej yaay war nga soppé ko dé li mom bu yagge mom mu nekk intérêt né na la ya jël nako sand ko ci bukki kon ciam defu sa wax lu leer la la wax man waxu bu dé ma ka bëggul fuma la tab ta buma tontu nak buma tontu yow légui da nga commencé jabaté lu leer la la wax kada té man aussi comprendre nako lima bëgg xam ko rek moy man aussi dama joom dama def erreur defo dara nak ciam li mu def ni dara neexuma ci waye gëma ni bis naka tay sa nak xaral do ndax luma ci man sobe suñu borom dina ko ci def ndax nak wax deug yalla yentuma say teranga ci man wax deug yalla dara wañe ko ci ma content lool nak ci yow ciam ngay ku bax nak wax deug yalla jappalé man nak bu bax ba ñepp tek ci seen bëkk ko man awma sa fay lepp rek gëmal la naxaru sobe suñu borom dan la neex wa li la lam na la ku ba mere bu sobe yalla yent ba suma jakkalok mom sa xol dina sedd bu wa yo mom sa xol dana sedd bu neexe yalla tata nga def lepp mom la wa baxna dama ne won na fi jaar rek fedel sama koler ak yow won la ni kumba aussi ak lu meuna xew amna ci fel ci mom japp lu moko dara comme xalé la dal waxtan la ak mom inshallah tay bu ëlëk sam kumba la ta dara du ko dindi nak lol mom gëm ko mom yow dara nga defut kon deug yalla man gis mo sa sik ko gis na mako debal jam bax kat bi deug yalla ma sha Allah yalla sa jam yak man dama lay ñaanal guddi fan la wër nak jam dina nak kon deug yalla fimna ñew ma sa ben dal nak ndax yow deug la merci après inshallah nañ dégo inshallah man dina ko yow mais to wax tan non problème man dina mo sét jam merci beaucoup merci ah content na ci yow jam ñu bokk lepp jërëjëf merci beaucoup yalla sa jam yak ma sha Allah jërëjëf man dara deug yalla ko mi waye rebo ko xamni ko ci ko mako tak te luma ci man dina ko def ndax sama teranga ci ciam mi ben xale duma ko fankal duma nang ken ko mako fankal ni jigen day reebat.